aasbillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi bokki taalibe yi seen doom seen xarit seen soppe seen taalibe Mouhamed Nourou Dina Ndaw Ndoukoumane Kaffrine sañ ci gal ngoone moo del siwaat di leen njukkalee baytu bi nga xam ne ñu ngi ko wéy Seyxuna Cheikh Ahmad Tidiane Chérif xam ne mooy bolluwaayu mbooleem wëli yàlla yépp moom lañ dikkee di leen ko bégalee ku ko dégg mu neex la nga ñaanal ci yàlla. bismillahi may bëgg a wéy Cheikh Tidiane Chérif mi fi raw suñu seex bi sunu mbër moo de gémbu mbëri yi fi man. bismillahi may bëgg a wéy Cheikh Tidiane Chérif mi fi raw suñu seex bi sunu mbër moo de gémbu mbëri yi fi man. Ahmadou Ndaw yow na nga jokk bay sa waar wi doon te du set waaye def caloo ku fa jaar xam ne yaa ngi bay defate bay la leen ma waar wi fete séexi yàlla bëgg a way ko perte nekku ca waay way la leen ma séex mi fi raw képp kuy giwel te de way tey ci diina way la ma séex gaay séex mi may bëgg a way moo séexal séex yi ngeen a way koo fi man te way te duhul Seex Tijaan mu mag mi mani la nga gis ca kóob da ko way séexa taxam mu jot ci mane kuñ fi way ci mbaax dama ne su fekkee sa ngor bari na danga turne way wacc séex naan ko yëf yi yow la du man séex yi yëpp buñ dajaloo séexa yekk seef ba ca ñoom moo sefal ku nekk ndabam te billaahi kenn du hoyo séex yi séexa leen de sefal ñii sefal ñi ndaw ñu ma ne magi mag ñi séex la billaahi kum dajeel nga nekk ndawam góor ñi ñëpp buñ dajaloo séexa yokku nguura ca ñoom mbooti góor ñu séexa ko yor duñ ko dégg wéet di moñom góor gu nekk góor nga ca mbir la nga góor yow séexa ko moom ku ko wéet di nekk yambar maa ko waxa ca ko dëgg la góor ñi lañ téye da ca ngor ko yooyu séexa ko moom waaye ku wéet di lii bu dee góor tey jigéen ni séexa ko man séex jigéen ña ngëpp ca mbiram góor yambar du leen dëkk tey góor yambar laaj leen ma ko mooy góor gu wéet di séexa ci mbiram koo fi mën tëngëp te duwul Mustapha waaye séexa ko gën ak sa xel mi kum mën a daj maa ngi gën na séexa ko gën koo fi gis mbiram ma dëriit muy mbuboo keneen ku du séex su fekkee wusoo ko ne ko ña ko topp sànka na leen sànku tee di wéet di fi séex yàlla buur musal ñi ci lool xol yi jël ko tab ko ci séex rabbi naa si may ñu lelle wér de séex woo waaju ko ngëp tasaxoo ndigal ya ca war bul ragal ak foo mën a dem séexa laay dalal da teral ku saxoo la sin suba ngoon wa si faat si kar si jumaa la la séex dëhël pare ko danga jàll sa ñoñ jàllukaay bi séex la bilaay jàllukaay bi séex la bilaay xëy ku rang ci waaju di séex sifle gi bis buñ ko ëppee danga yoo ko yàkka nga rang ku fi rang ci waaju di séex maa ngi gëñ na rang gadu dem yàgga daay mujj tas séex rangam gi mooy gi de dem addunaak xalaaxara tey ñaari kër la ñépp a ko xam séexa yor dépasse ba ca war waaye ku wéet di séex fande tey ku ko wéet di ngaay fande tey ëllëgit dangay fandekat ku ko topp dootu la xiif mbër yi séexa leen dayafal bam dikkee la njaati gi yóbbu tourne nekk surga ci séex ab dépasse ku koy xamati yow ca séexa nga dem tibbi fa borom kër ya bañ fagulee seeni sàq séexa ko duy toolu séex ba yaana bilaay raw na foore séex du ku ndaw tool yépp buñ dajaloo matuwaar ca tool ba ca séex wir de séex wa manta emak tool yépp buñ dajaloo matuwaar ca tool ba ca séex wir de séex wa manta emak wenn wir de séex du morom wir de yépp buñ dajaloo matu pere ca wir dewu séex géej gu mag la ndox ma fa neex ku dul séex ci njàqa nga yor maa ngi gëñ ne yoon wu duhul yoonu séex wa as ñala la xalla waa ngi ko bëgga dem xeggu waay ba séex a ko yor mbaam mu làpp laa go bilaay Mercedes bu bees na pele su fekkee danga bëgga dem Mercedes ba séex la jëlal yoonu séex wa gaaw ga bilaay raw na Mercedes ci xelam avion yi gaaw gañu yor yoonu séex ca lañu ko jëlee mbootu séex ya raw na nawet
gis nga jur ga yépp de suur nagu noor ca mboob gabilaay moo de gaa yi wéet di mbiram nagu noor ca mboob gabilaay ndaay ga tàkka daay mujj loof nawet baa di séex di këleen ku ci loof loppante ku ca maa ngi gëñ ne gaa ñi ci des su fekkee ne kër lañu yor yoonu séex wa réew la ci ñoom chef d'état bi séex la fi kon chef d'état bi gis ba falu te du wàcc kan la fi tey Seex Tijaan Sërif la bilaay ku dee temps du jàpp ca moom chef d'état bi gis ba falu te du wàcc luy ci xalaat na nga tourné topp ko wam mooy sa jàmm maa la ko wax saye jeex na yéeg na ba tëj chef la dootu wàccati moom ku ko neex mu jox la garaat jege leen ca séex bindu ca yéeg na dootu wàcc bilaay koo falooti moo la fi fal ma may giwél bu ñu xam ci tariixa bi nga yore gaañi kër ku koy tëkkaleeg réew bi laay kook dafa dof bàyyi leen de tëkkale séex ak keneen amul fi morom ak wilaaya tey ku ko mos siixa tànka jox la nga naan moo da sarse gaañi ñu fees ku ko weddi ak weddi nga sarse rab wilaayatu tey pirisam ba siixa ko yor ku ko weddi dee ci lëndëm moo de sarse jant bi le Senelek bi dul kuppe mooy Seex Tijaan Sërif ku du moom ab sondeel nga fum ngalawi ñi la wër du gaat ci lëndëm dinaa mooy poste yi ak disanteur yi xam nañu ne siixa leen da sarwe Quraan ñu de sarwe gaañi ci des dinaa mooy poste yi ak disanteur yi xam nañu ne siixa leen da sarwe Quraan ñu de sarwe gaañi ci des dinaa mooy poste yi ak disanteur yi ñooy muqaddam ya ca Seex Tijaan ña ca des moo de ñun danaa la ko wax wantiloo kilim filigo ordinateur ya ca des ñooy maqaamataalo be yi waaye ku nekk séex a ko jox séex mayam ya yaatu na waay yow doxal ba jot ci sa cër te nangul ku nekk cëram may séex ya kenn tënku ko gaañi buñ duxoo ni dogaan Seex Tijaani ab batolam gaayi buñ duxoo ni bagaan Seex Tijaani ab batolam bato nag otoog welo yaag conteneur ya yépp nga cëm jëmmi séex ja raw na bato gis nga géej gi taahu bato moo de Seex Tijaan bato yeey taalo beem yi séex nganda la jëmmi séex ja raw na bato gis nga géej gi taahu bato moo de Seex Tijaan bato yeey taalo beem yi séex nganda la yàlla buur bi may yamu am yépp Mustafa la ko may Mustafa mayaatu ko séex ku xamaatu séexa la may Mustafa maamam la du wér moo ko jox tariixa bile ci janoo la séexa ko wax ku ko weddi fokk mu torox mbiri séex ya képp ku ca ngëp mbiri Mustafa yi la ngëp waaye keneen ku weddi itam Mustafa la weddi mbiram maami séex ya laa bëggalim ba ca Mustafa mi fi gën kon nga xam ne séex calalaam Mustafa maamam la ju wér Seex Ahmad Tijaani Sërif kooku mooy ibnu Muhammad ibnu Muxtaar ku ko tànn per taxula bala maa weesu Muxtaar daa la wax ne maam ya ca séex la ca hëpp boo këletul seetlu leen ko yéen takk ko Muxtaaray ibnu Ahmaday ibnu Muhammad ibnu Saalim ñeenti maam yi lee ci jëkk Saalim laaj ma koy fi bayam Abul Heedi moo ko fi juru Abul Heedi moo mu bayam Saalim mooy turam wa ma ne Saalim ibnu Ahmad la Ahmad di ibnu Ahmad ibnu Aliyin ngëp ci séex ak ku ko wela xaliyin juróom ñeenteel maami séex ca wàllu bayam kooku Abdalaahi ko jur Abdalaahi Habaas da bayam Habaas doomi Abdu Jabaar laaj ma bàyyi Abdu Jabaar Idris ibnu Idris fu ma juum na ngeen ma ko wax Idris mi ku ko jur ibnu Isahaaqa la bilaay Isahaaqa ibnu xaliyin maami séex ya léegi mu mat xaliyin bun Ahmadu la Ahmadu di bun Muhammad séex ku ngëp ci yow dana mat ku la wii di manqué la ñam Muhammad ku nekk bayam Abdalaahi moo ko fi juru Abdalaahi bun Musanaa ku la wii di naan du ko mos Musanaa ku nekk bayam Hasan doomi Fatima ja maami séex ye nii la ñëwee ba ca Mustafa mi fi gën
ku de bàyyi Fatima waay Mustafa la wóor na ne kon maami Seex la mooy sëriñam moo ko jox garaat yi mu yor maami Seex ya ñaar fukk laak ñaari maam yu sës ca yonen bu ca Mustafa bokki mu de ñaar fukk ak ñett ya Seex Ahmad Tijaani Sariif baay ja turu wa mooy Muhammad yaay ja turu wa maam ha Isam turu yaay ja kay junjila 1729 ci la Seex juddu ca milaadi ya ba hay nu maa di al sërilam sirri mooy junji ba juróom ñaari at ci la Seex wattu alquran du morom gaa yi tollu fay dali baab moom mu tolli foofu tari ko juróom ñaari at ci la Seex wattu alquran du morom gaa ñi tollu fay dali baab moom mu tollu foofu tari ko bam ne sa ñaar fukki at benn xam lu ñu war a xam kat mi yaam ga kenn du ko xam ku du Mustafa sëriñam maa ci mos dabar tolluwaay taarixam taxul ma de woy ñu ko wéere di mbiram laa de waxan na Seex du morom maa ci mos dabar tolluwaay taarixam taxul ma de woy ñi ko réere di mbiram laa de waxan na Seex du morom sampiyon bu mag la bilaay moo saxoo de daan abadan kuy mu mag la waaju du Seex maa ngi gëñ na as mbote la borom kër ya ñu yor mujj nañ daneeg ci sa kër suruga Seex ya kenn du ko rek borom kër ya ñu yor mujj nañ daneeg ci sa kër gu mag gi Seex a ko yor suruga Seex ya benn du ca ndaw suruga Seex ya biir Sénégal laa de lim nga xool ko bu baax xam na Seex ku koy tëkkaleeg waa jënen jinne ko sadda suruga Seex ya biir Sénégal laa de lim nga xool ko bu baax xam na Seex ku koy tëkkaleeg waa jënen jinne ko sadda Seyxuna Umar Futiyu képp kuñ na yaay sëriñam buuta doon ta em ca itam maa ngi gëñ na kenn du la yab Seyxuna Umar Futiyu képp kuñ na yaay sëriñam buuta doon ta em ca itam maa ngi gëñ na kenn du la yab Seex Tijaana doon sëriñam Seyxuna Umar Futiyu surga boobu xëy ku ko xam njaati gim ba doo ko fi yab gis nga Mawda ak ña ko dar Seex a yor dogal ba ca ñoom Mawda kuñ ne yaay kilifaam say maqaama kenn xamu ko gis nga Mawda ak ña ko dar Seex a yor dogal ba ca ñoom Mawda kuñ ne yaay kilifaam say maqaama kenn xamu ko doomi Mawda yak ña mu jox ay ijaaza ko ca dajeel xam na Seex Tijaan du morom ñii bagaa ci Seex la ñu fi maam Alaaji Abdu Ñaseen bàyyi la foor na garaat musul xëy ci tool ku du Seex gontalul keneen ku du moom maam Alaaji Abdu Ñaseen bàyyi la foor na garaat musul xëy ci tool ku du Seex gontalul keneen ku du moom Seex Tijaana yaatu gannaaw maam Alaaji mi ku ko boot njaboot ga topp ko wam nguutu moomu Seex a ko xam Seex Tijaana yaatu gannaaw maam Alaaji mi ku ko boot njaboot ga topp ko wam mbuutu moomu Seex ko xam Baay Xalifa moom dafa def xol ba ak jëmmam ji ci buum naan ko Seex Tijaan xomatal fu la neex nga xeew ma fa man Baay Xalifa moom dafa def xol ba ak jëmmam ji ci buum naan ko Seex Tijaan xomatal fu la neex nga xeew ma fa man Baay Xalifa jeex gamu jeex moom ci Seex Tijaan lu ko def maam Alaaji mi da bayam moo ko walla jàngoro jam maam Alaaji doom ya mu am maam Alaaji doom ya mu am ñépp ci Seex Tijaan lañu ngëb takku nekk mbër la mu mat xam na firnde daa ci ñëwaat maam Alaaji moo njëkk a jóg dem ba faa siyaara ji Seex jël ijaasa bay italaak ñëw joxaat ko gaañi ci des maa ngi gëñ na tey ku duhul Seex mi moom tariixa bi li maam Alaaji xam na ci loo tey keneen amul ko fi la wax ji rëy na waaye dama ne bul ko wéet di soo ko xamul nee ma ndaw ci fan nga ko wéer léegi tey ma waxal la ko fi sama wéeru waay dafa rëy fay du Seex ba kaay boromam maam Alaaji moo de bayam loolu gaa yi kenn xamu ko sama wéeru waay dafa rëy fay du Seex bi kaay boromam maam Alaaji moo de bayam loolu gaa yi kenn xamu ko kubba Seex Tijaan tegaloon guuri suñ tariixa bi le gaa yi kubba waaja ko jël maam Alaaji moo de bayam jommi naa tawaaru ci Seex ñëpp
ñëpp jommi waaru ci Seex Baay Haadi kuy sëriñam yàlla rekk a xam sa dayo jommi naa tawaaru ci Seex ñëpp jommi waaru ci Seex Baay Haadi kuy sëriñam yàlla rekk a xam sa dayo gis nga Sayxul Islaam Baay fu mu waxee na Sayxu Tijaan ba si ñaateeram ya mu def xam na yoo Tijaani la gis nga Sayxul Islaam Baay fu mu waxee na Sayxu Tijaan ba si ñaateeram ya mu def xam na yoo Tijaani la maa ngi laaj kuy sëriñam xut bu Baay Sayxu Kaamil maa ngi laaj ne kuy sëriñam xut bu Baay Sayxu Kaamil Seex Tijaan la kum jommalut taalibeem ba jommal la jommi naa wedam ci mbiram Seex Tijaan na leen malu tax taalibeem bi dee min këy xam na taalibe buur tey kubba Seex Tijaan tegaloon guuri suñ tariiqa bi le moo de faydu bi ku ko jël Baay Haadi Ñas gañe na Seex Tijaan bu doon tukki tey min ka moo da garde këram moo de yor dépasse ba itam te billaahi kenn du fande Seex Tijaan bu doon tukki tey min ka moo da garde këram moo de yor dépasse ba itam te billaahi kenn du fande maa ngi laa biir képp kuy ab Tijaan la Seex a dige woon digu Seex ba ekk si na waay moo de fay du seeti ko yow Seex Tijaan surgaam ya mu yor ñenn laa ci tudd wax ji gàtta daal lu fi baax yépp Seex Tijaan na ko moom Seex mbiram mi weesu na géej Seex mbiram mi weesu na géej bi laayi duñ ko dajal tuuti lañ ci mosa da ko tëj jéema lambi waatu leneen Sayxuna Seex Baaba Lamin laa siyaara ji mu ne ndaw na nga woy ci Sayxu Tijaan baaba moo ma joxo tëbbu yi Sayxuna Seex Baaba Lamin laa siyaara ji mu ne ndaw na nga woy ci Sayxu Tijaan baaba moo ma joxo tëbbu yi nuuru diina bir ndukumaan moo ma jox tariiqa bi man naan ma yaa ngi Seex a ngi noon tariiqaam bi ngëpp ko bu wér nuuru diina bir ndukumaan moo ma jox tariiqa bi man naan ma yaa ngi Seex a ngi noon tariiqaam bi ngëpp ko bu wér dolli leen ma ñaan ba ma sax man ci biir tariiqa bi le doon ci ab giwél bu ñu xam jot ci ay tëbbam yi fi ne dolli leen ma ñaan ba ma sax man ci biir tariiqa bi le doon ci ab giwél bu ñu xam jot ci ay tëbbam yi fi ne doon ci ab giwél bu ñu xam jot ci ay tëbbam yi fi ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad